asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. radiyallahu taala anhu yàlla ko yàlla dolli ngërëm ak i leer ci darajay xadimal Moustapha. Cheikh Ahmadul Muxtaar mi ngi leen di nuyu di leen fayub nuyoo di leen sant bu baax di leen gërëm ci tànk yi ngeen dox jëm si fii fi moom ci pàkk bu sell bii di Daaru Xuddus ngir jëmmi yàlla yonent bi ak sëñ Tuubaa Cheikh Moustapha ak diggante kóllëre ga dox ak taalibe ca diggante Alhaaji Buyo ak Cheikh Moustapha mu doon kóllëre goo xam ne histoire retenir na ko ànd bu rafet bu ànd ak cofeel ak taalibe moo doxoon seenu diggante ak aju gu mat sëkk. loolee doxal nañ ko ci toolu sëñ Touba ba dellu ca seen boroom yéen njaboot gi ko fi wuutu ca tànk yooyee ngeen cay dox ba moo waral seen jotaay bii ci bis bu mag bii ñuy waajal mi bisu Seyxul Xadiim tax Alhaaji Magat Amar mi nga xam ne mooy kilifa askan wi kilifa njaboot gi yal na ko yàlla dolli wér te may ko mu gunge ba ci kanam mu yabal leen yéen ñëpp ngeen àndandoo ci njiital sëñ bàcc Masamba Amar mi di ki topp ci moom mook sëñ Ahmadou Mbacke Amar ak sëñ Lappe Amar ak sëriñ Jobbe Amar ak seen doom yi nga xam ne tey ñoo ne ci seen wet ku mel ne sëñ Cheikh Amar mii ak sëñ Moustapha Amar ak sëñ Khadim Amar àndandoo ak njaboot gépp jigéen ñi soxna Aram soxna Fama ak soxna Matu ak ñi àndal ñëpp ñi ngi àndandoo doon benn jof si na ngeen ko daan defee ci bis bu tedd bu màgg bii nga xam ne mooy woote Cheikh Moustapha Ba bi mu wooteeloon yëpp mbooleem ko aju ci moom aju ci sëñ Touba ngir bis bi ñoom ñëpp saa bu delsee ñu àndandoo fekk si ko Touba fi sëñ Touba loolee def ngeen ko sëriñ bi mi ngi koy seede mi ngi seede ci yéen ne def ngeen loola mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal tawfiix ak taysiir ñaanal yàlla nangul leen ndax xam ne yéen day di askanu ak njabootu Alaaji Buye Amar ñu fonk jaamu yàlla ngeen waaye ñu fonk liggéey ngeen waaye ñu fonk seen bopp ngeen waaye ñu am ak yar ak tegiin ak njaamure ngeen liggéey ak jaamu yàlla rek lañ leen xame ak gore moom lañ leen xame fii ci Touba ak Daaru Xudoos ak Sénégal gépp noonu lañ leen xame fonk liggéey fonk jaamu yàlla am jàpp seenu taalibe jàpp seenu njaamur mi ngi leen koy seereel bu baax di leen ci soññ bu baax di leen ci soññ bu baax di ñaan ña nga xam ne ñoo sosoon lii suñu borom fayal nu leen muy ngërëm yu bari ba ci sëñ Maxuja mi nga xam ne li nu wax lii kenn gënu ko caa fis ci jaamu yàlla sell ak l'islam ju mat sëkk ak taalibi gu mat sëkk ca la nekkoon ba fekki mag ña yàlla na ko yàlla dolli yërmande ak leer te yéen ñi fi ne yàlla dëgëral leen kattanal leen mi ngi leen di soññ rek ci li muy soññee muy yenti jiimi ya jub ak juboo ak jàng ak jaamu yàlla sax ca ba ci àjjana muy juróomeel ba mi ngi leen koy gën a dénk xam na ne ca ngeen ne waaye mi ngi leen koy gën a dénk rek di leen sant bu baax ci ni ngeen fonke bis bi ndax bis bi rek la am mooy ndigalu Cheikh Moustapha lu mu ne woon saa bu del seetee ku aju ci moom wala nga aju ci sëñ Touba wala nga sopp Seyxul Xadim na nga ñëw fanaan si Touba fi wetu sëñ Touba ñu di ko bàkk di ko kañ di ko sant ci lim liggéeyal diine liggéeyal ko Sénégal liggéeyal ko askan wi bis bii mu wàcceeb liggéey nag su yegsee ñëpp ñëw fi moom jàng di ko def le jëf yëm gënoon a bëgg ñu fanaane ko ci wetam muy jàng alxuraan jàng xasida tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam kañ Xadimal Moustapha ba bët set sëriñ bi ñaanal ñëpp delluwaat muy retrouvaille bu am solo ci yoonu murit di guddi gu am solo ci yoonu murit loolee yéen a nga ca ba mu tàmbalee ba léegi Alaaji Buye ba tey jii yéen a nga ko ànd ak ñoom yal na sëñ Tuubaa gërëm leen yal na yàlla nangul lépp jéggal li bàkkaar yëpp dolli xéewal yi ak mucc gi mi ngi leen di santaat bu baax di leen ñaanal di ñaanit ngeen ñaanal ko mu yàgg fi te wërti li fan la bëgg liggéey islam ak Touba ak Daaru Xudoos mu am tawfiq la ca aju lépp ba mën koo àggale fa mu ko jëmee ci daraja yonent bi barke Xaadimal Mustafa barke Amdi Mustafa
barke Cheikh Moustapha di jamono yi dang kenn ku ne yaa ngi def loo mën loo mën ngir jéem a dundal addi yi waaw ginnaaw yàlla nag loolu nga sant gërëm ndax jub képp alal la jub jeex foo ma ne jéem a liggéey di teral say bopp say waaju ak di waaw loolu tam loolu ñaanal na yow ngay ak loo ànd ak wér yaram waaw dara yi dëgg bi maa ndax tey moom Moustapha waaw ñu ngi sant la gërëm waaw waaw Jungle. Audio Jungle.